bu dee yiw yëm ci tofal moom sëriñ bi da ko digaloon taalibe yi ma nga tàmbalee fu mu waxe ne ku julleeti suba ci yéen na jàng bismillahi irrahmani irrahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim fukki yoon teg ci jàng inna anzalnaahu ñetti yoon teg na ci kadalika ba'dal maghrib fi suratul qadr bu julli timis ba noppi it na jàng inna anzalnaahu yi ñetti yoon nga xam ne kon boo defee ci suba gi bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim fukki yoon teg ci inna anzalnaahu ñetti yoon bu timisee moom inna anzalnaahu yi danga koy defaat ñetti yoon mu teg ci ne na ngeen di jàng saa yu ngeen julli farata ba noppi rek na ngeen jàng suratul ixlaas mooy qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar loolu moom nee na koo xam ne yoroon na wérd na ko ci dolli fal yazidu alayhi koo xam ne jëlagutoon wérd te mënagu koo jël na yem ci loolu mooy fukki lixlaas ak ñaar man yaxuz minkum al wirda fal yazidu alayhi wa man lam yaxuz al wirda fal yastaxni bi neewoon na it ku julleeti timis ba nopp ci yéen na naafila ñaari rakka bu njëkk bi mu jàng ci fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun rakkam ñaareel bi mu jàng ci fatiha ak qul huwallahu ahad waxoon na it ne barab booy bëgg a toog rek barab bu mën a doon nga dem booy bëgg a toog na nga wax a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq sooy jug nag ci jataay ba boo toogee bay jug nga wax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk